waako ma ba day yaakarna bañuma setse lama ci waxon mo ca mom la ñu ci gis moy bigiri dama ko moytu lo won na balagay japp fek jappo lolu sayo amé pour mu daan la day yom balagay it non na ko mu moytu xalat ne giri mënu dara ba bëgg ko sañafu nonu bëgg ko tracer dial parce que mbéri yi mu doon tracer di dial bëkkul ak giri parce que giri bo diké dal ci kawam it mëno japp ngembam té air bu ngeen di roccé ko yorna ay coup de dégagement yo xamné ni mën na yaq sa bré té yaakarna loolu ba mu ci amé danaka dem na ba balagay touti mu daanu sax ci coup yoyu loolo da mu bayyi bëré bi songo bi ci kaw dem di songi ci souf parce que fofu mom kenn du fi jaar giri dial parce que bayima ñoon bi mu ko défé ak mom dé ko door crossé mu daanu ama sen bimu ko doore crosser gauche bobu ama sen dafa perte reso dem ni balagay demé balagay bimu diké rek fa ama sen jaaron la jaar bimu jélé coup bi dafa tertéré yeen té combat ama sen bu ñëk bi déko ko door mu sigi mu buup ko tay sen bimu ko ko défé bimu ko doore coup yoy bimu diké jël ko danaka fekku ko fa bimu ko défé bombardier it bimu diké door ko coup yoy bimu ko songé bombardier day jafndu rek mu njuuy ko presque dafa mir daanu kon xam wër bu né amna mënin wa ñaari mbeuri ene bu ñaari mbeuri ele gi ñaari mbeuri dal moy entraînement rek parce que bombardier oma sene len mag ku ne ci bombardier xamna ne magena balagay 10 ans yu leer nañ oma senit xamna ne magena giri lu mat 5 ans wala 6 ans te ñu ngi dem ba legi mbir mi entraînement la rek xejna giri lena ko teyon moy 4 ans beure wo di nga xawa perte compétition waye ku xol li bu beure nga xamne kat na nga fa lepp nga fi nano denuy baye comme giri mu ngi wara balagay mu ngi break boyña giri na jël ama bal de rek ñu continuer wat dem passé lolu liggéey wa ñepp sina mu ngi entraîner ñu ngi waxale ñu ngi xaar manam set ci nañ len daal non amna ñu bari ñu nuy wax bu ngeen togué bu deglu len rek bala ngeen tok fi une semaine deux semaines di ngeen gis lu leer yep ñep lañuy proposer mais ñu ñu bañu ñu ci kenn buñu togué fi ak une semaine deux semaines bu ngeen dikaté laaj ma di ngeen fekk ma nek ci lu leer mais amna lool mom denu ko yott rek bo japp ko sok ko wax jerejeuf contane rek parce que combat bi ñom ñaar ay xélé lañu bima diké fi la xamné sa boy bi dekk ndondol la dekk mais ñom ñep suñu ay boy lañu man mom dama am habitude bawol boy bu ci am avenir rek ñu pousse la nga dem danaka ñom ñep suñu ay boy lañu té dañu tollu ci lam mbusna production nak do ñu xamanté nit nak dañu nek ay xalé ñom ay xalé lañu bu ñu diké dañu dik pour investir ci xalé yi ñu nit ñu di leen jappalé pour kay ñuy tek ay lamb yo xamanté ni day lek lamb yu neex yu fess del wa lool rek mo ci am té ku xol combat bi ñu monté nga xamné combat bu neex la bu bobé bono renforcer ko ak mbéré bawal yek ngundian ak mbusna busur ba yaakar na né digënté ngundian mbusna touba toul réfan réw maaw bo lamba yaakar na ben doomu adama du dess du ñu xej ci stade bi té lool rek mo ci am solo mais ñu gis combat bi ñaari xalé presque ñom ñaar 5 combat la ñam sen palmarès ñu xawon duro ñom ñaar waaw bu melni combat bu nara neex waaw combat bu nara neex la parce que ñom ñep ay brekat lañu Aliou Diouf du mber mu ndaw mber mu mag la bare mom duñu ko jangal te kit ko mber mu ndek ndondol mom foko fek ñaare mbapat kat lay don te mbapat danaka ci lañuy genné mber mu meuna bare kon yaakarna combat bu neex lay nek mais taxawal bi ñaari non yomb na trop parce que ñun ñi ko yor xam nañu mber yi xam nañu boy yi te it mber bu tollu ci genn danaka mber bu tollu ci genn bare grand combat titre grand combat boko ne grand combat rek yakarna day yom pour mu taxaw parce que waral nano meuna beurelu ay combat yu beure ba mujjé am galancor sax té do beure grand combat kon nak bu ñu budé grand combat la mom denuy dik rek bat ak son la wara nek no dat bi nak ndoy moko yoré wayé xamna bu lam ci tijé rek day commencer dal mbosna production départ marqué am plaintam ci lamb ji parce que yakarna Ousseynou bi mu diké xamna fi mu jëm parce que dafa taxaw xol ñi nga amé ño nek ci bawol xam lam nek ay mbokam nek ay mbokk séréram and ak ndoy mi xamné ménager la ak biram dik waxtaan ak ñom yaakar na ñoñu buñu andé rek lepp luñu jubat rek yaakar na amut luñu ci lamtu mom day dik rek présenté way ñun ñoy appliquer pour mu dem té xamna nu fi mu jëm xamna nu fi nu koy jaarale té inshallah li nuy ñaan rek moy bu mu am ben galancor ci lam ba muy dem ba job ñun dañ koy accompagner.